ku ci ne ci turam ak santam ku bëgg am ndogu lu neex xam nga ni ki nga war a jokkool moom mooy pak bu mati bi nga xamante ni lépp luy meew ndox mu baax ginaar saucisson jambon lépp loo xamante ni bëgg nga ko rek pour sa ndogu baax da ngay jokkoo ki nga xamante ni mooy mati bi nga xamante ni mi ngi fële ca Fadia di def nag ay pak yu doy waar ci koor gi pak yooyu noonu képp ku si jokkook moom rek incha allah sa ndogu du tardé sa ndogu da ala dawme sa ndogu dina nekk ndogu royal pak bi yooyu nga xamante ni ki nga xamante ni mooy mati moo koy def mooy pak yi nga xamante ni moo wóor ci ku woor ba ngoon fa séeni lekk lu alal lu lew ak lu barkeel nga dox say doom ngi lay wër même ñi soxla woole man xam naa lu yàgg waxuma dooma fan nga màggee man maa la màggaloo ak yàlla. maire bi ne ko maa la màggaloo yéen a ngi dégg Malick Souf màggaloo ma di ko saaga yaayam mais wax leen Malick dëgg bu doon yónenti la sax wax leen ko dëgg waxuma nag ay weccet wax leen ko dëgg rien que la vérité jigéen ngeen ki fi génn léegi jigéen la mu toroxal ko doomam a ngi nii toog toroxal na ko yaayam bi ko su ko jur bàyyiwu ko yaay ji wax ba ambulance ko jël si jour boobu si kër gi saaga na maire bi ba maire bi crise ñu yenn yóbbu maire bi mënoon na fi dee kan la Malick mën a jaay reewande si dëkk bi ba mu saf ko du xaalis l'argent ne fait pas le bonheur ndeysaan l'argent ne fait pas le bonheur maire bi wax na ba jooy déglu leen baatu Malick bi si suuf police lay woo am naa sama xaalis tu vas dégager tu vas sortir ma maison sa yaay bu la sukk jur non laisse tomber yow nekkee woo Dakar du sànni say doom xoolal rek sa soto yi say doom ñu ngi lay wër imbécile bi nga dox say doom ñu ngi lay wër même ñi soxla woole man xam naa lu yàgg waxuma dooma fan nga màggee man maa la màggaloo ak yàlla xam nga ne bu ma xamoon li ngay mujje danaa la rey ma dugg police wallahi bu ma xamoon li ngay mujje na moo tax parfois ngeen gis jigéen jur dugal si mbuus sànni ci poubelle ñu jël yaay boobu dugal kaso jigéen boobu lii la gisoon sama doom bu màggee dina ma toroxal parfois ngeen condamné ay jigéen waru leen condamné jigéen yooyu day am lu ñuy yëg maire bi nee na bu ma xamoon boo màggee lii nga may fay dama lay rey bi nga juddoo maire bi metti na xol bi dagg na léegi kii mooy ñëw di sarax mbiga jënd naa sama jabar or jënd naa or woo naa Amady Badiane woo naa Mbaye Koutia Mbaye Ñeme Mbaye Ñomo mais laisse tomber c'est pas l'argent non maire bi dama ko yërëm ambulance ko jël si ñu yóbbu hôpital sañ di ko ay bouteilles te des na yeneen yu garaaw fan nga màggee man maa la màggaloo ak yàlla xam nga ne bu ma xamoon li ngay mujje danaa la rey ma dugg police wallahi bu ma xamoon li ngay mujje na dama lay rey ma dugg yoon ma tëdd yoon amul problème ndax man yoon miis naa ko soo woowul tey police woo gendarmerie woo tribunal wallahi Malick yàlla na nga sax geen bi sax geen waaw man lay dégg nga Malick dinaa la won ne man duma ku ñuy tooñ si la woowee ay élément police nañ jëli ji yaayam génne kër gi dégg ngeen baatu Malick dinaa la won duñu ku ñuy tooñ loolu yaay moo ko waroon wax doom yaay moo war a jàkkaarloog doom ne doom dinaa la won duñu ku ñuy tooñ mais doom taxaw ne dinaa wax sama yaay dinaa la won ku ñuy tooñ mënoo sa yaay dara subhanallah nen la subhanallah dinaa la won man duñu ku ñuy tooñ nit ñi jamono jooju ñu ngi jël seen yaay yóbbu leen màkk jël seen yaay andi Amérique jël seen yaay andi Europe jël seen yaay di leen bégal di boot seen yaay dinaa la won du ku ñuy tooñ da ngay génn kër gi laisse tomber dinaa la rey ma dugg police wallahi bu ma xamoon ni ngay mujjee na dama lay rey ma dugg yoon ma tëdd yoon amul problème
ndax man yoon miis naa ko soo woowul tey police woo gendarmerie woo tribunal wallahi Malick yàlla na nga sax geen bi sax geen waaw maa ngi lay xaar sa boo ko deful sa bunu bàyyi julliwuma maa ngi xaar police yow sa cotto xool sa cotto bàyyi xam nga ne fii mooma gooka de fii mooma gook sa saram ndey sa saram xool yow doom ju bon bi yow doomu imbécile bi sàcc bu bon bi ñëw dina tax a dem état soni doo ko wax tey ma bi nit fànde la ba nga mel ni xaj kii def ko ci yow dina bi nit fànde doo ñu dundal doo ñu sang doo ñu defal dara nga di ñu saaga di ñu xas doo ñu dundal yaay dee wax samba alaar àll bee lay gërëm soppil jikko il n'est pas encore trop tard nga soppi jikko nga jëlaat say doom nga baaluwaat ak sa ancienne jabar même bu dee 1000 francs nga yëkkati may ko tuub dagg bi dem ca Kaaba ga jéggalu sa borom nga ñëwaat Amérique concentré wu sa liggéey raxasu si réseaux sociaux yi sa jabar raxasu si réseaux sociaux yi ngeen dundu ajana mais minute bu ne rek ngeen di ñëw di wane da ngeen bég or yëre dàll lekk naan c'est pas ça la vie am na ñoo xam ne bu ñu xëyee du ñu lekk fonde mais dañuy kas seen biir di foo di ree nekkal nit gis nañ fi moo gét bu bëggee dem suba tëngee day ñaan paas naagu baaxul baax na ba àdduna njuy la yàlla baax na xaaral ma tegaat tuuti audio yi des na yeneen 5 mais yooyu dama koy tegagum en attendant doom bi wax ñu déglu. waaw maa ngi lay xaar sa boo ko deful sa bunu bàyyi julliwuma maa ngi xaar police yow sa cotto xool sa cotto bàyyi xam nga ne fii mooma gooka de fii mooma gook sa saram ndey sa saram xool yow doom ju bon bi yow doomu imbécile bi sàcc bu bon bi ñëw dina tax a dem état soni doo ko wax tey ma bi nit fànde la ba nga mel ni xaj kii def ko ci yow dina bi nit fànde doo ñu dundal doo ñu sang doo ñu defal dara nga di ñu saaga di ñu xas yow lan la am na ñu la ëppale foofu te kenn. En attendant les événements des na yeneen yu gën a garaaw yi fu Malick di saaga mère bi non laisse tomber adduna du kër sa yaay lii de mënoo nit défendre la wala nga taal sa live Amina Poté taal live c'est pas vrai mais lii sa voix yaay la ak yow bu ngeen taalee seen live sénégalais dinañ leen fekk foofu saaga seen lu bon mënatu leen jar salaamaaleykum ci dëkk bi mënu leen ko bu ngeen taalee live 1 million de personnes dinañ ñëw di leen seetaan déglu leen mais mënu leen am dëgg mënu leen wax parce que on a des preuves et ça reste d'autres te pourtant lii yëpp ma commencé waat balaa Malick Marème Naar di jël maa ngi tudd sama grand Matar Diop suba teel maa ngi koy baalu sax lu ma koy tudd si live bi démb ba ma nekkee en live di wax si Makoy fekk booy contacté nañ ma ba pare wax ak man audio yi yu garaaw ma ne képp koo xam ne ànd nga ak Malick Naar woo ko ne ko na woo xale yi mu retrouver xale yi même bu deen saaga leen xas leen mais mu jëlaat ay doomam ndeysaan grand Matar Diop suba teel sa la ma bind dama bóoroo bàyyil mu set ma ne ko ok grand duma si live sama grand nga ñaan nga ma may naa la mais wool Malick na woo booy yi bu ko defee kaay trouver terrain mu ne loolu dinaa ko gérer ak a baax mënoon na ko si bañ a fekk ma jékki-jékki yónnee grand Matar audio yi grand Matar déglu audio yi ne ma laisse-moi dinaa wax ak Malick ak ñoom Amina yow gérel booy yi si la ma booy yi woo ne seen papa ñu ngi leen di woo mais jëlunu si la ma grand Matar ne na booy décroché doxal sapeur pompier bi ma ne booy sa papa bu la wooyee jël leen pour jàmm mu woo booy yi enregistré booy yi
booy si suba si lañ ma woowaat parce que avant boobu ma taar woon na ma ne wax naa ñeent dinañ xool nu ñu amee jàmm ak yooyu gars yi wax la booy ma ne ko am benn problème booy jox nañ ma cër dinaa leen ñaan ba ma paree live 7h suba 8h Europe booy yi woo ma ne yéen amu leen nelaw xanaa ma dem ne dëkk bi de lay kenn nelawatul 8h ba 10h si suba ñu wax téléphone 3 heures de temps ma ne leen bàyyi leen mu sedd ma dem ne tonton boo waxee loolu dinañ la déggal frère am bi ne Khalidi yow sunu mbokk nga sunu nijaay nga boo nu waxee loolu dinañ dégg ma ne si parce que grand Matar daf ma ñaan te rus naa ñëw ci live grand bi ne Khalidi joxoo ma jël munoon na ma ñaan ma ne ko maa bañ mais par respect rek dama ne ko may naa ko ma ne booy bàyyi leen mu sedd ngoon grand bi peut-être dina jokkoo ak man daal dina ma ne wax naa ak sa ñoom papa bu ko defee seen papa woo Marème ak booy ngeen trouver terrain d'entente rek Marème yónnee ma ay capture Malick Naar yónnee ko audio yi mais lu tax muy yónnee Marème audio yi ba pare bloqué ko c'est pas responsable munoon ne ko rek Marème jot naa audio yi ngeen wax ak Kaliphone luy problème bi yéen seen nangamtaan pati pata après xas leen après ne jël leen seen bagage 100 000 la ngi nii def leen paas dellu leen kër ga loolu ma yëfu nit ma ne booy seen papa yónnee audio yi gars yi yónnee ma capture yi ñoom ñaar ñëpp ku nekk si góor ma ne ok j'ai vu mais bàyyi leen mu sedd Marème ne man moom bloqué na ma sax mais xaaral ma bind ko message xaw ma SMS yi xam lu mu koy wax ma ne ko noo jaru ko booy bu góor bi ne papa woo na ma 2 heures de temps yaa ne ma naa ko décroché naa ko mu ne ma jamono yooyu Amina mu ngi may bind message naan baalul sa papa ak mais moom nee na tontuwul Amina ma ne ko léegi daal grand Matar bu waxee ak ñoom di ngeen trouver terrain d'entente ngeen waxtaan coow li bañ a ñëw si réseaux sociaux parce que audio yi man kesee ko yor te man comme grand bi ñaan na ma man duma si live bu neexee suñu borom waaw rek Amina xëy sànq taal live am commencé teg audio yi te man ñaan nañ ma bu ma si live ma ne duma live grand bi bu ñaanee wax ñoom Amina waxu leen woon jox leen audio pour ñuy taal live teg ay audio bu dee teg audio rek man kenn dàqu ma teg audio mais grand bi daf ma ñaan par respect ma may ko munoon naa ko bañ de wax dëgg fa yàlla mais comme ñoom teg nañu audio di wili pande booy yi ak seen yaay ma nit grand bi ñaan na bu ma live mais tamit foo ma live parce que booy dañoo am pour wax sinon dinañ ne tonton Kali li ñu def métti nañu yaa ñu ne woon nañu bàyyi nañu mais Amina lu tax mu génn di ñu xas di ñu saaga di ñu wax lu ne kon ñu ni dañuy wax man leen dam leen di koy nangul loolu moo andi live bi kon live bi bu amee Amina moo live sànq te ba muy live y avait 7000 personnes te preuve yi ñu teg moom tegu ko lu mu teg rek mooy booy bi mu ngi ko doon saaga mais sa doomu jëkkër mu ngi la saaga wax ko papam ngeen trouver terrain d'entente woo ay kilifa ay maam trouver terrain d'entente loolu mooy yëfu jeeg mais bul ñëw du bi pande booy di leen xas di leen di saaga sa jëkkër tamit toog ci wet bi di kontaan si loolu man samay doom moo ma gënal samay fukki jabar yoo xam ne ay jamaa lañu parce que jabar suba mën na dem beneen góor takk ko nga dem ba amatoo dara say doom ñëw toog sa wet di la fompal say rongoñ nga dee say doom àjjuma jot ñu dem si cimetière ba dina sama papa laay suyaare tey sa jabar bii nga fase te fa loon ko adunaa ci biir du teg tànkam cimetière ba kon nekk leen nit sànq bu Malick toogee ay nit sax di woo Amina ne ko coupé live Malick ne bul coupé waxal ñii dañoo réew mais quelle irresponsabilité léegi comme ñii dañoo réew bëgg nga may sa bopp buzz ñu may la lii yaakaar naa ni amoo si ndam devant des 20 et quelques mille sénégalais YouTube ba nga koy def direct yeneen compte TikTok yi ñu ngi koy def direct muy des milliers mënatoo set mënatoo wax luy saf nit mënatoo jaay jomba ñaaw muy saf nit boo joxe woon 2 milliards si jàkkee ak jumaa yi dinañ ko ne sa yaay ko gën a mérité ak say doom kon yaa yóbbee lii sa bopp dëgg rek man lay ànd ak nit ba ma grand bi woowee ñaan ma mu yox leen te grand bi du leen woo ne taal leen live day ne woo leen booy yi ngeen waxtaan parce que Matar noonu la mel nit ku baax la mais moom si boppam war na leen moytu après parce que dugal ngeen ko si ñàkk fayda parce que ñaan na ma bàyyi mu wax leen ngeen war a bàyyi ngeen ñëw taal live moom it foog muy moytu parce que bu ma taalee live yéen a tax te bu ngeen taalaatee live si kanam wala suba wala yónni ay nit am na yeneen preuve yu gën a garaaw day ñëwaat fu ngeen ko àpp kii ko ñu àpp ko rek Kaliphone moom ku ko xamul dégg nga ko buñ ko defee 2 jours 3 jours ma daal di si raxas yéen rek yéen des internet bi nekk leen nit naar ubbil sa micro Marème Fall ubbi sa micro.
oui Kali. ñu ngi lay nuyu. ça va yaa ngi si jàmm. téléphone bi daf ma ko noo déranger télé bi di wax foofu xaw ma la wàññil son bi s'il te plaît. merci. waaw na def noo déranger balaa ngay dugg ay appel ak yooyu. merci. dañ na wala. waaw baax na wax. léegi yow yaay doomu Malick Naar. léegi yow tey da nga am problème ak sa papa. wax ñu lan moo andi sa problème sa papa ba si Amina gis nañu ngeen ne ko audio ngeen di saaganteeg yooyu lu andi problème bi ay Amady Badiane dégg naa ngeen suy tudd ba démb moom it woo na la di la menacé naan ay fu ma la gis ak fu ma la jàpp ak yu kenn xamut wax nga ma ko affaire golo yooyu mënul la salaamaaleykum bu bëgg lu neex Malick Naar wala Amina ngay woo booy bi di ko naan ay fu ma la gisee bu ma la jàppee kii mu ngi Sénégal jigéen la sañoo ko dóor sañoo ko kon Amina kii nu mu tuddati Amady Badiane xaw ma nekk leen ay nit. Marème bi il n'a pas dit directement da koy yóbbante. waaw daf koy yóbbante waaw loolu yëpp après nga ñëw si parce que yaa ma ko wax daal. ok léegi ñëwal loo joteeg sa papa loo joteeg sa Amina luy problème bi ñëwal. déjà Kali fi may njëkkee mooy est-ce que yaa ngi may dégg bu baax. ñu ngi lay dégg bu baax a baax. d'accord fi may njëkkee mooy déjà damay demander à sama yaay excuse parce que. lii yëpp genre ñun ñoo tax mu dugg si ndax amaana bu dul woon ñun dina toog ba dund ba dee kenn du ko xam ba muy dugg si ay TikTok parce que déjà lii du affaire am et tout ça là te xam naa ni déranger na ko man awma ak Malick problème parce que comme li may wax rek toujours man Malick sama papa la mënuma ko bañ mënuma ko dindi te duma fekke fuñ koy yàqee te man nit duma ko yàq parce que man bi ma génnee kër gi ak léegi am na 1 mois presque. te kenn déggul ma wax kenn ma déggul ma def dara parce que man maay dundee noo xamante ni man ku ma soxlawul man soxlawuma la ak koo mënti doon ci àddina man duma toog di wëri kenn mbaa di xëccu kenn kaay jur ma par force loolu duma ko defal mbindeef buy dox ci àddina benn nit moo mën a dem may daw ci ginnaaw moom di ko dabu nekk kaay jur ma par force muy sama yaay mais keneen ci àddina mënu koo am ci man yaa may dégg Kanta nag man ak Malick mënuñu am problème parce que man ak Malick ay xarit lañ même budul dara xëy na nag moom ku nekk ak li la dara di jaral moom xëy na li muy du instant bii nii li am nii yëpp dafa gis lu ko jaral mais man mii vraiment xaaruma ko si woon te bett na ma torop parce que fi ñu jaar la man ak Malick ñëpp xam nañ suñu complicité ñëpp xam nañ suñu jàmm ñëpp xam nañ man ak moom nu ñu mel ci àddina waxuma ko moom de te moom boolewuñu loolu démb la tey soog a ñëw. Kanta man jabaram elle peut pas être genre sama problème parce que déjà elle est âgée man xale bu ndaw laa man moom fu mu toll ci at man tolluwuma fa si at li mu dundaguma ko donc man comme li ma ko wax rek moom du yàq sama vie. bi mu njëkkee di def ay ruumandaadam ak yooyu dañoo demoon soirée Wally man ak ay doomam ñu génn soirée Wally ma ñibbi le lendemain sama papa woo ma nangam taana sa ndey nana nii nana naa di saaga et tout ça ma ne ko wees mais lan moo xew mu ne ma lu tax ngay romante ak diw bëgguma tudd turu jàmbur nga koy nuyanteeg moom. non jaaral si digg bi nag. non Kaliphone kooku du ma mën a jaar ci turam parce que bon loolu c'est pas important mais l'essentiel est que. dafa doom ji dem ci moom. de toute façon daa am ku ko woo ne ko si tëggkatu Wally yeeg guitare kat yi. daa am koo nuyu sa papa. mais bëggoon naa rek nga tudd tur nag sincèrement parler. xale bi dem ci kii nu mu tudd dem ci yaay ji wax ko te boobu man maa ngi seen biir kër mënoon na ñëw mu woo ma mu ne ma yow de romb nekk te man je vois pas de mal à ce que ma nuyante ak nit ñu def seen affaire boobu noonu et tout sama yaay ne ma est-ce que xam nga ni xale bi nga àndoon moo def lii ma ne sama yaay léetet loolu mënul nekk parce que man genre xeetu jeu pour vous dire vrai. ak ay manigance yi nii man musuma ko xam ci àddina ci ñoom ñii laa ko xamee ñun Amina bi ñu intégré ci la ñuy xam ne ay mauvais coup ay coup bas ay duggul fii génnal fii wax fii fekkee fee ñun xamuñu loolu ñun xam nga lan la ñu xam wax tranché si digg bi ku ñëw ñu ne la wax bii ni yow part bii nga si am est-ce que yaa ngi comprendre te budul dara moom Malick man du àdduna du neex ba ma njëriñoo ko. sànq maa ngi gis mu naan xawma lan ak lan moom il faut que mu xam benn affaire elle m'intéresse pas vraiment elle m'intéresse pas mais juste que dama bëgg nit ñi ñu démasquer ko ñu xamal ko ni moom elle n'est pas une bonne personne bi nga xamante ni da koy namoo gis nga nit mënoo ko Haalpulaar mbiyar ko mbaani hoor fusaraadum mooy li tabaxul bopp mënu koo toj
te wax naa la ko ba sonn moom Amina wax naa ko ba sonn nee naa ko ñun boo xamoon ñun fu ñu bokk barki yàlla bant bu gudd nga ñuy laale. bi mu ñëwee au début dafa doon ay non sama doom patati patata et tout affaire yooyu noonu mais ba ma dem ba si biir ma xam ni kii jàppewu ma doom kii dafa ma bëgg a utiliser nax ma ba lor ma loolu la may def. ñuy toog à chaque fois bi ma ko xamee du début jusqu'à la fin ci premier xew bi mooy bi Malick ñëwee la taxaw ci digg penc teg géwélam mu may gaaral te boobu xawma ko kooku dafa ma gaaral ba événement bi jeex te sekkuma ko ak moom yàqaluma ko même bu sëyul woon ak Malick man àdduna du neex ba man ak Malick njëriñoo ma wala ma njëriñoo ko loolu mënul nekk que mu nekk fi que mu bañ fi nekk. bi mu defee loolu après sama yaay à chaque fois mu ne ma moytu ko parce que kii mi ngi am esprit de wujje ma ne ko non xam naa kii la xelu xale rek parce que man xale laa ko jàppee mais xaw ma nag peut-être qu'elle est plus âgée que ma maman je sais pas. est-ce que yaa ngi comprendre ma bàyyi ko moom ak ni mu mel ak jikkoom parce que nit kenn du ko topp ci jikkoom te parce que tamit Malick bëgg na ko man nee naa la Kali Malick bu bëggee dëmm ma bëgg dëmm bi ànd ak moom parce que moom moo ma ko ji. est-ce que yaa ngi dégg mais. au fur et à mesure may gën a continuer di gën a dem ma xam ne ñii nii bu ma continuer ak ñoom genre damay gën a ridicule en vrai te man dañ ma respecté man Ndar bi ma dëkk benn xale bu góor musuma yëpp comme que yow da ngay fëgg sa dënn naan kenn góor bu la mës a njëriñoo man Marème Fall góor mun sañul dugg fenn ne la man lii wala man laa kooku amul ci àddina bi dañ comme que yow mii yaa dem di fëggatu asuma la ak man dañ ma yar fuñ ma war a yaree yaa may dégg teg ma fuñ ma war a teg. musuma sàccal nit musuma fenal nit kenn musuma taaj ci pen ci ne ma kaay wax li nga waxoon te ci yow laa ko xamee parce que biñ ne duggee ci ñun ba tey ñu ngi ñuy waraatoo indil kii fekkel kii indil fii toogal fii leneen nag li ma la waxal sosaluma la ko dangaa fekk ñëpp si jàmm xadiloo si jàmm désolé ci turam bi may tudd Sankara Mbaye il était avec nous ñun ñëpp si jàmm parce que Sankara bokk na ci ñi feeñal Malick ñun ñëpp ñu nekk si suñu jàmm di dox suñu jàmm aller ak suñuy retour musuñu am benn problème nga ñëw diviser pour mieux régner yow loolu nga def te loolu dañ la koy waxal parce que loolu nga def moom Malick dañ ko fekk ak ñëpp ci jàmm mais yow da nga ñëw ñëpp dem mais il faut que loolu ñu waxal la ko mu neex la mu naqari la yow da nga ñëw ñëpp dem loolu nangu ko yaa ngi dégg. ñu ñëwaat ci problème mu audio yi biñ fi fuité da nga jël pour écarter. moom xale bu jigéen boobu noonu ñu doon wax dafa doon wax ak Malick patati patata kooku xaritu ñasam la mais tellement que yàq sama der da koo ñor fexe na ba étiquetel ma xaritu Marème rek ngay dégg te yàlla xam na ni wallahi alazim xale bu jigéen du sama xaritu ñasam la moom. ci laa dem nag gunóoru Espagne bi toog naan ma non xaw ma lan la wax sax naan Marème Naar mi ngi dëbb Dakar. man mënumaa dëbb Dakar man juddoowuma si kër buy dëbb xam nga lan la ñuy xam jaamu yàlla loolu la ñu xam pat boo defee lu warta yoon say waajur say kilifa yëpp war la ne la hey régleel sa pecc si amee dégg sànq da nga ne xaw ma petit laay dafa juddoo xaw ma lan ak lan Mauritanie laa juddoo hôpital 6e yaa may dégg bu baax sama turandoo man moo accouché sama yaay bokk comme que yow fi nga dem muvito xaw ma kooku xaw ma turam man sama turandoo ci boppam moo accouché sama yaay ma bokk ci famille góor pire nag man sama yaay góor la loolu laa bëgg xoolal mu wër man sama yaay góor pire gis nga lii lokk góor bu ko gisee dafay ŋaang te moom laay nawloo wu ma la yow tu pensais vraiment que man dinaa fi ñëw teg sama yaay di jël ci yow exemple mais madame amoo ay comportement yu war a tax man ma toog fii naan damay jël ci yow ay exemple yu baax amoo fi exemple bu baax yow yaa yor sa làmmiñ di baaxal sa bopp mais man musuma gis nit bu ñëw fekke fu ñu toog ne la yow dangaa baax déedéet Gomis moomu nekk suñu kër sa bon moo ko njëkk a wax te pourtant sa jarbaat la nee na yow bëggoo kenn ku raw sa doom moo tax bëggoo ñun ñu raw parce que sa doom bi nga teg fii nii amul benn njëriñ rawul moo tax bëggoo kenn raw sa ñas la waxal loolu donc soo baaxoon sa ñas yow du la waxal loolu man mënoo maa yàq encore une fois kanta man nee naa la Malick yàquma ko te indiwuñ ko ci panel yi pour yàq ko te amuñu jot boobu petit lay joteel te petit sama mag la bu naawee ma naaw bu bërëngoo it ma bërëngu yaa ngi may dégg à chaque fois da ngeen koy néewal doole di def ay affaire jël nañ fi petit yóbbu ko dóorlu ko man Malick sañu maa dóor ndax yow
ndax bu boobaa dëkk bi day màbb gis nga Petit xamul droit mais man mii Fall Ndiaga dama xam samay droit man kenn ku ma tëkku dafa fekk ni nekkuma si dëkk bi nga dekk man kenn sañu maa tëkku waaye boo Malick bu demee ba di ridicule di yónni ay Adamo man Adamo compté wu ma ko yoru sama vidéo yoru sama lomotif fekkuma fu ma jëlee sama yamba di ka laxas fekkuma may jël sama suus di voler sant naa yàlla ak yónnente bi macha allah sama làmmiñ ak sama làmmiñu morom musuñu maa waxal loolu te musuma kaa dégg te du yow mii yaay tax yow mii yaay toog tey Adamo di ñëw naan man lay saaga man Adamo maa ko gën demin yaa ngi dégg yéenay dem di yónni Adamo man Adamo dafa maa mën a napp ñi nga xamante ne dafa yor seen vidéo mbaa mu yor seen lomotif mbaa ngi nga xamante ni dafa leen amal dara loo xamante ni bul ko génnee ñu fëx daw génn dëkk bi man ci dëkk bi laa dëkk man mënoo maa xoqatal mënoo leen maa napp man duma ko noonu man duma ragal juruma si ngeen nekk waaw sa réseau bi day xaw tuuti mais tey ñu ngi leen di ziar ku ci ne ci turam ak santam ku bëgg am ndogu lu neex xam nga ni ki nga war a jokkool moom mooy Pac bu Mati bi nga xamante ni lépp luy meew ndox mu baax ginaar saucisson jambon lépp loo xamante ni bëgg nga ko rek pour sa ndogu baax da ngay jokko ki nga xamante ni mooy Mati bi nga xamante ni mi ngi fële ca Fadia di def nag ay pack yu doy waar ci koor gi pack yooyu noonu képp ku si jokkook moom rek incha allah sa ndogu du tardé sa ndogu dina ala dawme sa ndogu dina nekk ndogu royal pack bi yooyu nga xamante ni ki nga xamante ni mooy Mati moo koy def mooy pack yi nga xamante ni moo wóor ci ku woor ba ngoon fa séeni lekk lu halal lu lew ak lu barkeel